nekku fi Babacar Ndiaye mën nga waajal. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu monsieur le président maa ngi lay nuyu di nuyu monsieur le ministre Aboul Abbas di nuyu sa collaborateur yi nga àndal man bëggoon naa balaa may sori ci sama kàddu ñu préciser donte am na sama collègue yi ko wax et je pense que le rapporteur l'a précisé que les 5 anciens ministres qui font l'objet aujourd'hui de projets de résolutions portant accusation devant la haute cour de justice, ils sont présumés innocents. Donc, ba fi ñuy wax, ils sont présumés innocents. De quoi il s'agit exactement? Askanu Sénégal ci boppam moo boole 1000 milliards jox ko nguur gi pour ñu mën a am taxawaay bu am solo pour mën a xeex Covid-19 mu nekk pandémie bu doy waar bi nga xam ne ni yóbbu na bakkanu sénégalais yu bari ci loolu président bi fi nekkoon le président Macky Sall mu njort ni xaalis boobu ni ñu ko gérer tey na xel mu wax Cour des comptes na ko ci defal audit Cour des comptes def audit génn rapport jox ko ñëpp xam gis rapport ba la ca ne le procureur de la République saisir le garde des Sceaux, le ministre de la Justice, mu saisir le président de l'Assemblée nationale pour ñu mën leen andi fii mën leen ñu mën a voter cette résolution de mise en accusation devant la haute cour de justice. Donc ba ci fii ñu tollu mbirum politicienne gisuma ko ci te dafa am lu ñu war a bàyyi xel. La reddition des comptes, c'est un pilier fondamental pour la bonne gouvernance. Et ça doit être un état d'esprit. Ça doit être une culture pour tout politique, pour tout gestionnaire de deniers publics. warul nekk loo xam ne ni dañu war a xaar wala ñu am ay doute. Ça doit être systématique, la reddition des comptes. Et je m'adresse aux politiques. Je m'adresse aux gestionnaires de deniers publics. ñu xam ni li ñuy yor askan bi moo ko moom li ñuy gérer askan bi moo ko moom askan bi yépp ko moom donc lépp loo xamante ni dañ ko ciy def dañu war a bàyyi xel askan bi lépp luñ ciy def dañu war a ñoom it bàyyi xel ne ëllëg danañu rendre compte suñu boroom loolu boo ko jiitalee doo def lu ñu lay woowe ëllëg waxuma yomal xiyaam waaye fii ci àdduna donc ça doit être une culture pour tous les politiques pour tous les gestionnaires de deniers publics il faut nécessairement que les politiques ñu bàyyiwaat seen xel seen bopp surtout ici au Sénégal askan bi dafa sonn lu leen sonal parce que politiciens yi ñoo leen sonal il faut le dire place bi ñu occupé ci askan bi ci société bi ëpp na place bi ñu occupé ci médias yi ëpp na il faut à un moment donné ñu xam ni askan bi moo leen fi bàyyi il faut à un moment donné ñu xam ni askan bi moo leen fal sunu borom moo jël ci wàllu nguuram jox leen donc na ñu bàyyi xel ni lépp lu ñu war a def ñu bàyyi xel askan bi donc lii xew tey fii ci Assemblée nationale c'est un signal très fort contre l'impunité. Plus personne n'est à l'abri. lépp lu ñu la mës a dénk askan bi moom ko danañu càmbar xool naka nga ko gérer bu ñu gisee ne na nga ko gérer jaaduwul yoon dañuy ñaan yoon dal ci sa kaw dëkk mënul développer ci luubal dëkk mënul développer ci impunité dëkk mënul développer ci maslaha il faut ñu jël suñu responsabilité il faut faire bouger les lignes il faut changer les états d'esprit il faut que nous nous inculquons cette éthique pour la gestion des deniers publics il est temps balaa may daaneel ci sama kàddu monsieur le président danaa def hors sujet mais ce sera un hors sujet utile pour certains Sénégalais qui aujourd'hui peut-être soxla nañ ñu defal leen ko
et dama yëkkati kàddu boobu bokk ko ak sama sœur honorable Yacine Samb. Samedi dernier, je devais aller avec elle à Saint-Louis pour rencontrer les pêcheurs de Guet Ndar. Elle était alitée, elle était malade, donc elle n'a pas pu se déplacer. Je suis allé seul. J'ai rencontré les pêcheurs pendant 2 tours d'horloge, on a échangé. Ils m'ont fait part de leurs difficultés, des problématiques qu'ils rencontrent avec BP, des problématiques qu'ils rencontrent avec la brèche, avec le quai de pêche qui n'est pas agréé, l'absence d'un manko wax ci wolof effectivement. ñu wax ma jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la ñuy rencontrer mu nekk bal la ñuy wax je pense mooy brèche bi bël bi di wax it jafe-jafe buñ ma waxaat mu nekk quai de pêche bi nga xam ne ni homologué wuñ ko ñu waxaat ma problème bi ñuy rencontrer ak BP foofu lay teg sama loxo mooy problématique bu Jatara ñoom avant BP di ñëw foofu dafa nekk benn ay xeer yoo xam ne ni ñoom foofu lañ doon nappee bi nga xam ne ni BP ñëw na di exploiter gaz bi nekk foofu ci xeer bi ñu teg fa benn structure boo xam ne nii ci ëpp gazier bi la bokk mënatuñ fa dem napp et BP jëloon engagement ne il va mettre en place des récifs artificiels pour ñu mën a continuer seen napp loolu c'est depuis 2019 BP defu ci dara le ministre Birame Souleye dem na fa en réunion au niveau de la gouvernance de Saint-Louis convoqué BP waxtaan ak ñoom BP jël ay engagement il y avait un suivi qui devait être fait tous les 3 mois je pense que monsieur le ministre et ses équipes commencé woon nañ ko def mais jusqu'à présent BP defu ci dara te li gën a doy war ci loolu mool yi nga xam ne ni dañuy dem nappi foofu ci zone boobu les gardes-côtes mauritaniens dañ leen dañuy dal ci seen kaw di leen tirer keroog bi ma demee dañ ma wan ay duy ñetti duy yoo xam ne ni ñi ñu mujj jàpp dañ leen doon tirer ba ñoom bi ñu duggee ci seen gaal yi ñu mën a jël récupérer duy yooyu te li ci gën a doy waar mooy garde-côte mauritanien yooyu ci territoire maritime sénégalais lañ leen di jàppee puisque BP moo leen di woo comme les garde-côtes sénégalais du ñu dem def loolu dañuy woo les garde-côtes mauritaniens ñu ñëw jàpp leen donc loolu mu nekk lu doy waar. Donc j'ai essayé d'appeler hier monsieur le ministre mais je pense qu'il était pris avec le conseil des ministres jotuma ko ça m'aurait épargné cette intervention mais je pense qu'il est temps que ñu taxaw ci il est temps parce que ñooñu loolu la ñuy dundee amuñu leneen xamuñu leneen loolu ñu xam donc loolu ñuy dundee suñu leen jàppalewul ba ñu mën ci taxaw liggéey dund correctement dafay favoriser l'immigration clandestine te ñun ñëpp gis nañ immigration clandestine les conséquences mooy ñi dee ci biir géej gi donc loolu jar nañu bàyyi ci xel brèche bi aussi c'est le président Abdoulaye Wade moo ko defoon ngir defar waaye gis nañ conséquences yu doy waar yi brèche bi di andi plus de 400 pêcheurs saint-louisiens sont morts à la date d'aujourd'hui donc il est temps et de ce que j'ai compris pour defar ko correctement il faut à peu près 8 ou 10 milliards waxuma ne bariwul waaye dafa nekk loo xam ne ni il faut ñu taxaw ci jàppale leen il est temps que toutes ces problématiques soient prises en considération parce que pêche bi certains diront que je suis fasciné par la pêche certes peut-être waaye dadi en tant que parlementaire suñ ma waxee problématique tant que demuma ci ba am benn jéego bi du ma wàññeeku loolu moo tax boobu ba léegi ma taxaw ci week-end bu nekk ma dem rencontrer pêcheurs yi xool lan mooy seen jafe-jafe am na problème des monofilaments li ma ciy wax loolu moo di la ministre des pêches et des infrastructures maritimes et portuaires def na jéego yu am solo faut le reconnaître fi may wax ak yéen mi ngi convoquer tous les représentants des pêcheurs à l'hôtel Savannah pour ñu waxtaanee muy lu ñuy tuddee les concertations sur la pêche artisanale donc mu nekk lu am solo ñu ngi koy encourager ci taxawaay boobu waaye daal li may lay yóbbante Aboul Abbas moo di le ministre des pêches le ministre Birame Souleye na leen bàyyi xel bu jaree mu delluwaat Saint-Louis convoqué waat BP devant le gouverneur devant les pêcheurs ñu exécuter engagement yi ñu jëloon ñu def ko farata la
te ñu bàyyi leen xel ci brèche bi wasalaamualeykum wa rahmatullah